jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes toujours mbégte lay nekk ci ñun ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information actualité waaye mën nañ ne ba tey actualité oblige ndax ni ki démb lañ doon bëree combat bi nga xamante ni àdduna wërngal këpp doona ko doon xaar diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo nekkoon Sa Thiès yàlla def na jàmm def na ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès nekk le nouveau roi des arènes encore une fois ñu koy félicité bu baax a baax di ko ñaanal couronne bi yàlla na ko jik mais aussi di encouragé ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo ndax il n'a pas démérité def na lépp li nga xamante ni moom la ko doon xaaree joxoon na cër bés bi entraîné na lépp loo xamante ni rek làmb ji da ko doon laaj waaw dara manqué wul ci côté kon dañu koy encouragé di ko wax ni beneen yoon yàlla na ko suñu borom may li nga xamante ni moom moo di victoire waaye kii nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo dootuñu leen ko présenté Pawlish ndax toujours bu actualité amee rek day ñëw wax ñu ci xalaatam wax ñu ci gis-gisam dañu koy bàyyi mu nuyoo puisque démb sax mi ngi woon foofu nga xamante ni moom mooy ci stade ak li nga xamante ni mi ngi ko doon wax bien avant combat bi après yooyu yëpp nañ ci développé Lich charité nañu. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur sa sant. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin di nuyu ñëpp di nuyu nag suñu jiitu réew muy président Diomaye sa 4 avril bi yaa nekk 4 avril bi yu gën a rëy sa 4 avril bi ci daraja Seydina Muhammad di jàll message premier ministre yaa na ne yàlla boole mu Ousmane Sonko réew mi am jàmm Sénégal am jàmm dëkk bi am jàmm parce que réew yi la koy jàmmal boo amee jàmm pour ñu am jàmm yéen jàmm ci yéen lay jugee yaa na ne yàlla may jàmm yaa na yàlla suturaal 4 avril bi dafa neex 4 avril bi dafa yéen da ngeen a innové képp kuy nit rek jàpp nga ne benn 4 avril moo am ci àddina muy bu Sénégal parce que neex na am na mbégte am na jàmm défilé ngeen sañse ngeen jomaay mën a solu nag laa ilaha illallah dafa jomaay dafa sañse normal doxaay président si ngi xool ca kaw ba ñëwee tàll mu dox si nga xam ne ak laay xaay tay dëgg sidditu loxo yi jomaay gën a jantal si ngi xool ca kanam policier yi dal ko mbii bi dal ko pépé mu dox dal ci jëm Sonko ñëw xam ne moom fa la jantal dëppee fa la jantal wàññeekoo fa la jantal rombee fa la jantal commencé moom dafa téye jantal lekk jantal jogonoo jantal xëddee jantal bokk sëlmoo jantal sol jantal mi bu ñu amee tamit ku mel noonu muy Ousmane Sonko ko gën a jàpp gën koo jox lim moom gën koo taxaw gën koo cëral gën koo dëggal gën koo xam ni yàlla moo ko def lii mu am bu la yàlla defee nii nga am àdduna bu àdduna doon tukki nit mënu ci dara parce que yàlla la jiital bu ko yàlla jiitalee nañ ànd ak moom jiital ko parce que suñu borom moo ko jiital ñu ànd muy ñaari xale xanaa xam nga président xale c'est rare te ñu doon ko am ci ab réew Diomaye ba mu doxee barke Seydina Muhammad da ngay foog ni lu yàlla sànni rek la mu dox jiital loos wi Diomaye leen nañ jëbi mën nga see seetu ba ñëwee tàll mu dox nga xam ne président yi dox police bu du gestu ku day du def adde yi da xool kanamam mbi bi jàpp ko fas yi jàpp ko mu cakat di nga xam ne kii kilifa la yàlla nag mooy jiital kilifa Sonko ñëw féere ko fële nga xam ne moom jantal da koy reere di ko xëddee di ko añee moom xaw ma lan lu ko yàlla mayul moom waaye du jantal kon ñaari bu ñu amee ñaari nit ñi mel noonu yal na leen yàlla suturaal yal na leen yàlla bàyyi ci darajaay Seydina Muhammad bu réew da am jàmm waaye ñu soxla ñu xaay jàmm lañ soxla xanaa xaw ab réew jàmm gën xaalis na am leen xaay te amoon jàmm xoola Iran ñoo am na xaaj te amuñ jàmm xool fi pétrole jóge am na jaay amuñ xaaj mais bu jàmm amee rek xaaj day am parce que bu jàmm amee nit da ngay mën a wut xaaj wala dëkk ci dëkk pour xaaj waaye boo nekkee ci fii ne kenn amul fiitu génn xaalis parce que da ngay ragal ñun jàmm li bëgguñu leen caat na mu jàmm bu jàmm amee dëkk bi day naat xoolal dëkk bi dafa lundi kon dimanche mardi kon dimanche alxames kon dimanche parce que dafa dem ba triste boobu yi la koy génne suñu xel yi la koy génn réew mi am jàmm àdduna am jàmm soxla ñu xaalis ñun soxla ñu xaalis parce que ñàkk yàllaa koy def ci doomu aadama nit bu ñàkkee rek ñàkk nga mais ñun jàmm lañ soxla ci àdduna yii la ñuy may jàmm dëkk bi jàmm 4 avril bi yal na nekk 4 avril bi gën a nekk seen 4 avril yal na am jàmm ngeen boo dee amee jàmm soxla ñu xaalis naan am jàmm rek réew mi am jàmm bu Diomaye jaaree ni Sonko jaar ni ñu nekk waxtaan kafa kottante football jàpp seen njàmbur ñuy def rugby wala ñu leen nañ def lépp mais am leen jàmm rek réew mi am jàmm ci dara ci ndax yéen ñi nekk ci état bi président policier gendarme alkaati militaire yal na leen yàlla may jàmm ci daraja Seydina Muhammad loolu laa leen ñaanal réew mi am jàmm boo amee jàmm dëkk bi am jàmm dëkk jàmm koy laat dëkk bi nga xam ne Seexul Xaddim fi la tëdd
Limaamu Laay fi la tëdd moom Abdou Aziz fi la tëdd si Kunta Ndiassane waa kër Cheikh Nassar Abdou fi lañ dëkk kon nag xam lu ko fi ay xale ngeen fi jàmm amee bu leen fi génne jàmm bàyyi leen fi jàmm ba jàmm jooju moo na mën a fii guerre du fi am tàkk-tàkk du fi am dara du fi am kon jàmm fi ramp yal na ne yàlla may jàmm pour yu am jàmm ci darajaay Seydina Muhammad yàlla dëkk fi am jàmm mu nekk benn message bu fort boo xam ne wax na ko ci 4 avril bi encore une fois ñuy remercier tamit waa Thiès rawatina suñu fi kër gi nga xamante ne moom la ñu daloon ndax tamit dara manqué wu fa woon suñu tuddee suñu mama Mariam Ba rek tudd nañu kër gi yëpp ñoom Aïssatou ñëpp ndax bi ñu fa demee teeru nañu teral nañu meloon nañu ko ñu ngi woon suñu kër kon ñu ngi leen di jaajëfal ci berne yi nga xamante ni defaloon ngeen ñu ko waaw ñu ñëw nag ci actualité bi muy làmb bi nga xamante ni ki démb dañu ko doon dund diggante Modou Lo ak ki nga xamante moom moo nekk Sa Thiès wax nañu ko léegi suñu njëlbeen di wax encore une fois ñuy féliciter Sa Thiès di encourager Modou Lo. waaw yal na am jàmm waaw. ñu tëjee sëriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci làmb ji démb sax gis nañ Koukandé ndeysaan moom moo yoroon Modou Lo di wax naa ci ñoom ba sonn ñoom sax du ñoom gàcce dinañ bàyyi nag wax naa ci ñoom ba sonn xanaa lii dinañ woon gàcce ay kaamil la ñii yor lu ne ngeen génn ko kii naan nu sax keneen ki nu sax keneen ki waxuma la ñooñu keneen ki noonu sa doit waxaat la keneen ki non waxuma la Koukandé keneen ki xaw ma ko àlla nu tudd non nu tudd man daal sëriñ ndax war nañu am gàcce daal te ñoom boo fekkee seen kër am na mbër am na ñoo xam ne toll na ni Modou Lo te mu ñu leen ñaanal nañ xoolaat seen bopp sax du ñoom gàcce xanaa gàcce du leen rey xanaa du leen téye seen lammiñ yi ngeen téye seen lammiñ yi ci leen seen lammiñ yi sëriñ ci ngeen gàcce am ngeen ay njaboot am ngeen ay doom ci leen si yàlla moo yore ndam yàlla may maye ndam yéen boo leen doon maye ndam kon rafet ngeen ñëpp te ñoom ñëpp a ñaaw ñii seen kanam yi dafa vert ñii seen kanam yi di tax ñii seen bët di xonk jéem leen na defar seen àddina bàyyi naxaate bi nit ñi ñu ngi commencé yeewu nit ñi commencé yeewu nit ñaa ngi commencé yeewu yéen mënoo leen nax seen bopp amul kenn ku ci am kër ñëpp dañoo luye ay nañ xanaa sañ ñu loolu de moom appartement lañu fay 280 000 ñii 200 000 ñii 250 000 ñu ay nañ ay télé ay kaamil yu bëree bëri nax nit ñi ñoom yomal xiyaam billahi kaamil yi leen billahi yom xam leen fa yegg ci àdduna kaamil ak barki Mohammed ak barki Allahul Karim ak barki ñoom yoolu yoma loolu leen tardé ba ndax ngeen nit ñi ba ndax ñu commencé na tii leen ci lambi nii lamb doole la du gàllaaj no tii leen ci lambi nii wasalaam bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wala a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas wala a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad lu feer mën a doon yàlla nag mooy reye waaye dinaa jël sama kattan ak sama doole faj la kon ma Mouhamed Rasoul di yàlla dafa jàmm di nuyu Sénégalais yëpp nag di nuyu ñëpp di nuyu Mouhamed Ndiaye Gaynde sama xarit sama kilifa sama lépp moom bu doon comprimé benn la muy baax moom moo ko naan parce que dafa juddoo ci baax yaroo ci baax màgge ci baax damaa dem bureau am yor na ay 60 ay employé 200 employé ne Pawlish Mouhamed bu doon taab mooy rey nit kon ñu ñëpp dañuy dee parce que ñu kii day am taab moom taab kii am taab ñu ñëpp ay taabandoo nit bu mel noonu ci ab liggéey yal na kon nga mel noonu yal na yàlla dafa jàmm di nuyu waa Exibet yëpp ci kaw ba ci suuf du ma tudd tur nag di nuyu Fat Bintou di nuyu Elisabeth di nuyu képp ku nekk Exibet di leen nuyu di nuyu suñu kilifa muy suñu DG maa ngi koy nuyu maa ngi lay nuyu sa xalaat sa xel gu set ak sa mbaaxaay képp ku nekk Exibet ñun ñu lay delloo loxo liggéey bu baax bi ñu digteel liggéey bu rafet bi ñu digteel di nuyu suñu kilifa ñu DG Exibet di nuyu sénégalais yëpp di nuyu yéen journalistes yi di leen nuyu yéen ñëpp namoo ngeen ma mais ñëwaat naa reprendre sama liggéey bi ne daa amoon congé damaa amoon ay abi daal la amoon léegi les tombé fii nii genre se retrouvaille sur la maison di nuyu waaw parce que Koukandé démb moo yoroon Modou Lo de di nuyu leena abaluma fii ma nekk nii doomi liggéeykat la di liggéeykat xam liggéey juddoo ci liggéey mag ci liggéey muy leena nit boo jëlee sa yaay daqanti ko place def ko lu sa yaay moo ko gënal màkka moo ko gënal moom ci àdda
muy leena abablement yal na ko yàlla dafa jàmm suñu yaay leena lii dafa rëy lii dafa sag na lii ndam la yaay leena yal na yàlla dafa jàmm yal na la yàlla gën a suturaal yal na la yàlla gën a may taxaw ci darajaay seen ak sa njaboot yaag say lépp ci darajaay Seydunaa Muhammad